seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokki jullit yi nekk ci biir réewum Sénégal wala ci bitti noo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd boo xam ne moo méngoo kenn ku ne maqaamaam bi ko yàlla wàcce subhaanahu wa taala di leen wax ne ci turu mbooloo mii di al ibadatu wal xidma la ñuy yëkkati suñu kàddu ndax xam ngeen ne am na ay ñaan yoo xam ne joxe woon nañ ko ci ibadatu wal xidma ñu doon ko coordonné ànd ko ak sëñ Xaadim Diop ak sëñ Xaban Diop ak sëñ Xaban Sëy mbokki jullit yépp it jot nañ ci ñaan yooyu jëfandikoo nañ ko ci daara yi alquran yi ci jàkka yi ci jumaa yi ci benn nit yi nekk seeni kër mboolem ku ko ci man ñaan yu ama am solo yoo xam ne yaakaar nañ ne néew na fu mu eggut ñaan yooyu itam làmboo na lu baree bari ci ay njariñ ñu di ci am yaakaar ci nangu suñ borom yàlla na nangu. ñu tàmbali woon ko alxames ba alxames ji bëgg a del ci suba ñu jàpp nag ne dañ ko war a tëj ci àjjuma ji juróom-ñetti fan muy le 8 novembre fii ci Dakar. ñaan gi ñi ngi ko jagleeloon suñu mbokki Palestine yi suñu mbokki libaane yi nga xam ne Israël lu toll ci at bay tegal wenn weer wala ñaar la fa xeex ba tàmbali woon muy xeexuk ñoo xam ne nii seeni doole yemut te ba mu yemut tam ñenn ñi ñu di leen dimbal lu bon ci arme ak ci lépp muy Israël muy rey nit ñi di daaneel jumaa desatu fa nit ñi di xiif di rafle di génn seeni kër mbooloo mu dul jeex 40 junni ak lu topp faatu fa. loolu biñ ci xalaatee amuñu menn pexe lu dul ñaan suñu borom mi nga xam ne moo wax ne bu ngeen ñaanee ma wuyu leen te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit day ñaan mooy ngànnaayam. loolu moo tax al ibadatu wal xidma am xalaatu taxawaay boobu. buñ koy tëj nag dañoo bëgg defaale ci benn déclaration de presse boo xam ne presse nationale ak internationale dañ koy fekke ñi ngi leen ci woo. barab biñ koy defee nag mooy jumaa ji nekk ci immeuble Touba Darou Naim mu tiim arrêt El Malick bi ci wetu service d'hygiène bi foofu lañ koy defee muy ajjuma bii di ñëw. koo xam ne mën nga cee teew rek incha allah ñu ngi la ci woo rawatina ñi nekk Ndakaaru bokk ci ibadatu wal xidma wala bokkuñ ci teew it waaye ju bokk ci maanaa kon ñi ngi ci woo mboolem jullit yépp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.